asalaamaaleykum teewlu leen lépp bu baax a baax te jox ma ci seen xalaat kii jenn waaye la woon mu am ñetti jabar waaye nag dafa gën a féeteeg ñetteel bi. bis xarit bi ñëw ci moom ni ko yow de sama waa ji sa kër gi tegoo ci yoon. mu ni ko foo ma sa gis kër gu tegu ci yoon. yoon de lu mu jub jub su yegsee ci buntu kër dëpp. xarit bi ni ko kon de maandu woo ci say soxna. mu ni ko ñàkk maandu de mi ngi yem ci loo xam ne yemul fi yow nga bëgg leen yamale. mu boole ko ak baayam. baay ji ñëw fa di waxtaan si ak moom. ñu woote ci ëtt bi war a waxtaan. mu woo aaw bi mu ñëw toog. woo ñaareel mu ñëw toog. woo ñetteel mu ñëw toog. bàyyi ma yi ci kër gi sax ñépp dañoo ñëw ci keppaar gi tëdd. xar yeeg bëy yeeg muus yeeg ginaar yi ñépp ñëw tëdd ci keppaar gi. bi bàyyi ji tàmbalee di wax ni ko yow de dégg naa sa kër gi dafa amuk parparloo. bi mu waxee ba daaneel waa ji ni cell nes tuuti rek jàkka ji nodd. mu ni aaw bi indilal bàyyi satala gi mu jàpp. mu dem jóg indi. mu ni ñaareel bi indilal ko kurus gi mu jóg dem indi. bi mu nee ñetteel bi indil ko laltu gi maanaam basan gi. bi mu jógee rek bàyyi ma yi tëddoon ci garab gi yépp jóg topp ko. xar yeeg bëy yeeg muus yeeg ba ci ginaar yi ñépp jóg topp. mu ni bàyyi ji gis nga de gis nga ñoo ko gisandoo. bàyyi ma yii nga xam ni amuñu xel ku leen mën a not doo fa bàyyi boroomum xel. ñii de ki leen amal njariñ dong lañu topp. aaw bi ak ñaareel bi ñoo fi jiitu waaye topp ñu leen. lan moo tax nag ñu topp ko moom nii da leen a amal njariñ. may laaj nag waa ji ndax mi ngi ci dëgg wala aw layam moo jub rekk. ak ndax nit ki mën naa maandu ci diggante ay soxnaam à 100%. ak ñàkk yamal gi nag fan la war a yem ak ndax warees na koo feeñal. ak ku maanduwul sa diggante say soxna lan moo ci mën a fekk ëllëg. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di teewlu ba beneen yoon.